naka lañuy waxee damay dox ci espagnol? Yo camino. tey dañuy xool verbe dox mooy caminar. Caminar mooy dox. bu fekkee man maa ngi dox damay wax yo camino. yow yaa ngi dox dangay wax tú caminas. moom ko góor ki mu ngi dox él camina. par exemple mën ngaa wax papa camina mu ngi dox. voilà ku jigéen ki mu ngi dox ella camina wala Fatou camina. voilà Fatou mën na nekk ella mën na nekk Fatou incha allah. bu fekkee ñun dañuy dox damay wax nosotros caminamos ñoo ngi dox. nosotros caminamos ñoo ngi dox. ñoom ñu góor ñi ñoo ngi dox non yéen a ngi dox vosotros camináis. bu dee ñu góor vosotros camináis yéen a ngi dox. bu dee ñu jigéen da nga leen di wax vosotras camináis yéen a ngi dox. ñoom ñu góor ñi ñoo ngi dox nga wax leen ellos ñoom ñu góor ñi ñoo ngi dox caminan. ellos caminan ñoo ngi dox. ñoom ñu jigéen ñi ñoo ngi dox ellas caminan wala Fatou ak Aram caminan ñoom ñoo ngi dox. bu dee ay jigéen mën nga jël ellas nga remplacer ko Fatou ak Penda turu jigéen yëpp mën nga leen remplacer ak ellas nga wax caminan. bu dee ellos nga jël Pape Modou Ablaye caminan ñoo ngi dox. voilà am na benn formation bu ñu bëgg commencé na sax. voilà ci diiru 4 mois lañ koy def bëgg nañ képp ku fa dugg boo fa génnee nga mën a wax espagnol bu baax aussi di lijjanti see soxla comme ni nga ko bëggee. voilà espagnol rápida y sencilla noonu képp ku ma intéressé mën nga ñëw bàyyil message ñu wax la nu muy demee. naka la ñuy waxee ñun bés bu nekk dañuy wax dëgg ci espagnol. nosotros decimos siempre la verdad. nosotros decimos siempre la verdad. boo xoolee fii verbe decir lañ utiliser mooy wax. decir wax. bu fekkee dama bëgg a man maa ngi wax damay wax yo digo day sensé. yo digo yow yaa ngi wax tú dices. moom ko góor ki mu ngi wax él dice. moom ko jigéen ki mu ngi wax ella dice. ñun ñaa ngi wax nosotros decimos. yéen a ngi wax vosotros decís. yéen a ngi wax ellos ñoom ñu góor ñi dicen ñoo ngi wax. ellas ñoom ñu jigéen ñi dicen ñoo ngi wax. par exemple ñu ne la ¿qué dices? lan nga wax. ¿por qué decís esto tan rápido? lan moo tax ngeen di wax lii ci lu gaaw. léegi naka la ñuy waxee man dama wax ni ci espagnol. naka la ñuy waxee nekkuma ci jàmm ci espagnol. me siento mal. me siento mal. dama am tàngoor yaram. tengo fiebre. tengo fiebre. dama soxla médecin wala docteur. necesito un médico. fan la pharmacie bi nekk. ¿dónde está la farmacia? ¿dónde está la farmacia? dama mel ne luy miir wala bopp yu metti. estoy mareado. bu dee góor estoy mareado. bu dee jigéen estoy mareada. sama yaram dafa am lu may bañ. tengo alergia. par exemple am na ñoo xam ne bu leen mos jege woon dafa am yuy feeñ seen yaram wala yu mel noonu am loo xam ne sa yaram di bañ moom la ñuy wax alergia. tengo alergia. ndax mën naa jël garab bi. puedo tomar esta medicina. ndax mën naa jël garab bi. léegi naka la ñuy waxee dama am tàngooru yaram ci espagnol. naka la ñuy waxee dama soxla jënd billet ci espagnol. necesito comprar un billete. necesito comprar un billete. ban heure la train bi génn. cuando sale el tren. cuando sale el tren. ndax sore na fii. está lejos de aquí. está lejos de aquí. nañu dem ak taxi. vamos en taxi. vamos en taxi. ¿cuánto dura el viaje? ñaata temps la
yoon bi di def wala ñaata temps lay yàggaay di def. Necesito bajarme aquí. Dama soxla wàcc fii. El metro está lleno. Metro bi fees na. Hay asientos libres. Ndax am na ay place yu libre yu kenn toogul. léegi naka la ñuy waxee métro bi fees na ci espagnol. naka la ñuy waxee heure noppalu jot na ci espagnol. Es hora de descansar. Es hora de descansar. dama war a raxas. tengo que limpiar. ndax mën nga ma dimbale ci lii. puedes ayudarme con esto. puedes ayudarme con esto. Tengo que lavar los platos. dama war a raxas palaat yi. voy a dormir. maa ngi dem nelawi. nañu dem togg dara. vamos a cocinar algo. dama bëgg jënd lekk. quiero comprar comida. kër gi nettoyé nañ ko. la casa está muy limpia. léegi naka la ñuy waxee dama war a raxas palaat yi ci espagnol. naka la ñuy waxee dama bëgg kaasu ndox ci espagnol. quiero un vaso de agua. quiero un vaso de agua. ndax man nga ma andil feuille bi plan bi boo nekkoon ci restaurant nga bëgg laaj plan yi fi am plat yi fi am. mais puedes traer el menú. mooy carte boobu ñu lay jox nga xool lekk yi. duma lekk mbaam. no como cerdo. duma lekk yàpp. no como carne. lekk bi dafa sedd. la comida está fría. lekk bi dafa neex. la comida está deliciosa. dafa saf xorom lool. está demasiado salada. está demasiado salada. dafa saf xorom lool. ndax mën nga ma andil fay bi. puede traerme la cuenta. cuenta mooy nga war a fay. léegi naka la ñuy waxee dama bëgg kaasu ndox ci espagnol. naka la ñuy waxee dama bëgg jënd lii ci espagnol. quiero comprar esto. quiero comprar esto. dafa seer. es muy caro. es muy caro. dafa yomb. es muy barato. ndax di ngeen nangu tarjeta. aceptan tarjeta. aceptan tarjeta. wala puedo pagar con tarjeta. ndax mën naa fay ak sama carte. donde está la caja. fan la fayukaay bi nekk. tienen tallas más grande. ndax am na yu gën a mag. tienen tallas más grande. esto es muy bonito. lii dafa rafet. ndax mën naa ko essayer wala mën naa ko natt. puedo probarlo. puedo probarlo. dama soxla sama ticket. necesito un recibo. recibo mooy ticket. hay descuento. ndax wàññi nañ ko wala am na wàññeeku. hay descuento. ay ca léegi bu fekkee dangaa bëgg wax lii dafa rafet na koy waxee ci espagnol. naka la ñuy waxee dama jàpp ci espagnol. estoy ocupado. bu dee góor. estoy ocupada. bu dee jigéen. tienes tiempo libre. ndax am nga temps libre. vamos a hablar luego. dinañ waxaat ci kanam wala ñu dem ñu waxtaanaat ci kanam. naka la ñuy waxee lan moo xew ci espagnol. ¿qué pasa? todo bien. lépp jàmm. estoy feliz. dama kontaan. estoy triste. dama nekk ci naqar. estoy nervioso. dama mel ni ku jaaxle. bu dee góor. estoy nerviosa. bu dee jigéen dama jaaxle. puedes repetir más despacio.
ndax mën nga kaa waxaat ci bu yéex. Me gusta viajar. Dama bëgg tukki. Tengo frío. Dama liw. Tengo calor. Dama tàng. Estoy aprendiendo algo nuevo. Dama nekk di jàng lu bees. Hablamos luego. Dinañ waxaat ci kanam. Léegi nag lañuy waxee dama liw wala dama sedd ci espagnol. Naka lañuy waxee dama gaañu ci espagnol. Estoy herido bu dee góor. Estoy herida bu dee jigéen. Llame la policía. Woo leen police. Necesito ir al hospital. Dama soxla dem hôpital. Necesito un médico. Dama soxla médecin. Fajkat. Me han robado. Me han robado. Dañu ma sàcc. Estoy enfermo. Estoy enfermo. Dama feebar. Estoy enferma bu dee jigéen. Cuidado. Attention, defal ndànk wala ten cuidado. Defal ndànk. Ayuda por favor. Dimbali leen mu ci bëri neex. Ayuda mooy dimbal. Léegi naka la ñuy waxee dama feebar ci espagnol. Naka la ñuy waxee ndax bëgg nga pom ci espagnol. Te gusta manzana. Ndax bëgg nga pom. Me gusta mucho. Bëgg naa ko lool. No me gusta. Bëgguma ko. Qué bonito. Lii dafa rafet. Es increíble. Lii dafa doy waar. ¿Tienes planes? Ndax am nga looy wàcc. ¿Quieres salir? Ndax bëgg nga génn. Nos vemos pronto. Dinañ gisewaat léegi wala ci kanam. ¿Qué haces? Lan ngay def. Estoy ocupado. Bu dee góor dama jàpp. Estoy ocupada. Dama jàpp. Bu dee jigéen. Estoy trabajando. Dama nekk di liggéey. Naka la ñuy waxee pare naa ci espagnol. Estoy listo. Bu dee góor. Estoy lista. Bu dee jigéen ndax espagnol day góoral di jigéenal. Dama am benn laaj. Tengo una pregunta. Ndax mën nga ma dimbali. ¿Puedes ayudarme? Dama soxla ndimbal. Necesito ayuda. Gracias por tu ayuda. Jërëjëf ci sa ndimbal. ¿Cuánto cuesta el billete? Ñaata la billet bi di jar? ¿Cuál es el número del bus? ¿Cuál es el número del bus? Ban numéro mooy numéro bus bi? ¿Dónde está el parada? Fan la taxawukaay bi di nekk? Esto es fácil. Lii dafa yomb. Esto es débil. Lii dafa jafe. ¿Cómo se dice? Naka la ñuy waxee? No entiendo esa palabra. Comprendre ma baat boobu. Naka la ñuy waxee dama riir ci espagnol. Estoy perdido. Estoy perdido. Bu dee góor. Estoy perdida. Bu dee jigéen. Bu fekkee da nga bëgg wax xamuma. No sé. No sé. Xaaral tuuti. Un momento, por favor. Wala espera un momento. Bu fekkee da nga bëgg wax jërëjëf. Gracias. Buñ la waxee gracias nga bëgg wax garaawul mën ngaa wax de nada. Bu fekkee da nga bëgg wax dama xiif. Tengo hambre. Dama mar naan. Tengo sed. Léegi naka la ñuy waxee buñ la waxee jërëjëf lan ngay wax ci commentaire bi. Naka la ñuy waxee taneel ak jàmm ci espagnol. Que te mejores pronto. Que te mejores pronto. Bu fekkee da ngaa bëgg wax ni ko nit ki amal bés bu jàmm mën nga kaa wax buen día. Nga bëgg kaa wax bon weekend nga wax xooli ko buen fin de semana. Buen fin de semana.
bu fekkee da ngay wax ni ko yoonu jàmm si koy tukki da nga wax ni ko bu yoon bi yaaxee. Bu fekkee da nga wax ni ko bésub jàmm aussi mën nga wax que tengas un buen día. Loolu ay ñaan la que tengas un buen día. Bu fekkee koy anniversaire la bëgg kaa wax dundal wala yu mel noonu nga wax ni ko feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Léegi soo ma bëggee wax ni ma yàlla na nga am weekendu jàmm noo ma koy waxee si espagnol. Naka la ñuy waxee jënd naa mburu si espagnol? Yo compro pan. boo xoolee fii verbe comprar lañ utiliser. Comprar mooy jënd. bu fekkee man jënd naa damay wax yo compro. yow jënd nga tu compras. moom ko góor ki jënd na el compra. moom ko jigéen ki jënd na ella compra. ñun jënd nañu nosotros compramos. yéen jënd ngeen vosotros compráis. ñoom ñu góor ñi jënd nañ ellos compran. ñoom ñu jigéen ñi jënd nañ ellas compran. bu dee da ngaa bëgg wax ñun jënd nañ ceeb nga ni nosotros compramos arroz. jënd nañu ceeb. léegi bu dee da ngaa bëgg wax jënd naa téléphone bu bees. bu dee da ngaa bëgg jënd naa téléphone bu bees donc koy waxee si espagnol. nan la ñuy waxee maa ngi dem boutique ba. Espera, en este video vamos a ver algunas frases en español. ci vidéo bi dañuy xool yenn phrases yi ñuy utiliser. nan la ñuy waxee maa ngi dem boutique ba. Voy a la tienda. damay tukki. Voy a viajar. maa ngi génn. Voy a salir. dama bëgg lekk. Quiero comer. dama bëgg ñu gise. dama laa bëgg gis. Quiero verte. ndax mën nga ma gunge. Puedes acompañarme. ndax mën nga ma gunge. boo xoolee ci leçon bi yi ma utiliser yépp mooy voy a maa ngi dem wala dama bëgg. ndax li ma jàpp ni moo gën a gaaw ci wax espagnol mooy nga utiliser ñaari phrase yooyu maanaam nga teg ci action bi jëf ji nga xam ni moom nga war a def. maa ngi dem lekk. Voy a comer. maa ngi génn. Voy a salir. wala dama bëgg mooy quiero après nga teg ci jëf ji nga xam ni moom ngay def. Quiero comer. dama bëgg lekk. Quiero dormir. dama bëgg nelaw. boo xoolee ñaar yooyu bu ngeen ko utiliser di ngeen wax yu bari te aussi lu normal lay doon. vidéo foofu lañ ko yemale. bu dee genre vidéo yi neex na la abonné ci chaîne bi te bul fàtte vidéo bi. Ciao. Espera, en este video vamos a ver los partes del cuerpo humano. ci vidéo bi dañuy xool maanaam cër yi nga xam ne am na si suñu yaram. waaye ci loolu hay una chica cerca de mí. am na xale bu jigéen bu nekk sama côté moom mooy wax espagnol bi ma laaj ko ci wolof. par exemple boo demoon ci hôpital bu leen wax li mooy métteeg yu mel noonu ni nga koy waxee. chica nan la ñuy waxee bopp. Cabeza. nan la ñuy waxee karaw. Pelo. nan la ñuy waxee jë. Frente. nan la ñuy waxee bakkan. Nariz. nan la ñuy waxee gémmiñ. Boca. nan la ñuy waxee nopp. Orejas. nan la ñuy waxee bët. Ojos. nan la ñuy waxee dënn. Pecho. nan la ñuy waxee loxo. Manos o brazos. nan la ñuy waxee ginnaaw fii. Espalda. nan la ñuy waxee tànk. Piernas. biir. Barriga. ñuy waxee épaule. Espalda. naka la ñuy wàññee benn ñaar ñett ci espagnol. benn. uno. ñaar. dos. ñett. tres. ñeent. cuatro. juróom. cinco. juróom benn. seis. juróom ñaar. siete. juróom ñett. ocho. juróom ñeent. nueve. fukk. diez. fukk ak benn. once. fukk ak ñaar. doce. fukk ak ñett. trece. fukk ak ñeent. catorce. fukk ak juróom. quince. fukk ak juróom benn. dieciséis. fukk ak juróom ñaar. diecisiete. fukk ak juróom ñett. dieciocho. fukk ak juróom ñeent. diecinueve. ñaar fukk. veinte. naka la ñuy waxee sama téléphone ci espagnol. mi téléphone. tey ci vidéo bi dañuy jàng naka la ñuy waxee sama, sa bos, bosam, suñu, seen. bu fekkee sama bos man damay wax mi. bu dee benn comme ça par exemple mi téléphone sama téléphone. bu dee ñaar jëm ko war may wax
mis day am s mooy par exemple mis zapatos samay dàll. bu fekkee yow sa bos damay wax tout bokkul ak tout bi nga xam ne nag moo am accent. bu dee tout bi nga am accent moo nekk yow. bu fekkee tout sans accent mooy sa bos. bu fekkee moom ku góor ki wala moom ku jigéen ki fi nekkul damay wax suu. bu fekkee benn la suu téléphone am. bu fekkee yu bari la damay wax suus. bu dee suñu kër damay wax nuestra casa ndax casa jigéen la day wax nuestra waaye tamit dañuy wax nuestro bu dee lu góor. bu fekkee yu bari la dañuy wax nuestros day am s. bu dee yéen seen bos vuestro wala vuestros bu dee yu bari. bu dee lu jigéen vuestra wala vuestras lu jigéen lu bari ndax espagnol day góoral di jigéenal waaye tamit day bennal di bareel. boo ak gisee es rek mën nga jàpp ni que maanaam boobu lu bari yu tax ñuy wax. voilà loolu la ñu wax nañ ko partagé ak yéen vidéo bi lañ koy yemale. léegi naka la ñuy waxee seen kër bu dee ñaari nit ko mbokk nga wax seen kër ñoo koy waxee si espagnol.